yu am jàngoro bi ci bésu tey bii juróom-ñaar téeméer ak fukk ak juróom ci ñoom wér nañu dellu seeni kër fukk ak juróom-ñeent faatu nañu ci jamono ji lu toll ci junni ak téeméer ak juróom fukk ak benn ñu ngi faju ci kër docteur juróom-ñaari junni itam ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar ñu ngi ci loxoy kër docteur ñu leen di topp ci ñeent fukki département ak juróom yi ci biir Sénégal daanaka genn wàll gi feebar bi àggu fa ci li ma boroom xam-xam yi wax mbas mi mën naa wéy ba njeexatalu nawet bi kon li war mooy gën a takku gën a fagaru méngale sunu nekkin ak sunu dundin ak mbas mi ba du fi am ndam gan gu bañee ñibbi te mënuloo toxu da ngay xool nooy dëkkee ak moom looloo waral ma jël dogal yi benn lu ko dalee ci talaata ëllëg incha allah couvre-feu bi dina tàmbalee 9 heures ci guddi ba juróomi waxtu ci fajar ñaar waxtu liggéey yi dinañu tàmbalee 9 heures ci suba ba ñeenti waxtu ci ngoon ñett marché yi danañ leen ubbi juróom benn fan ci ay bés yu nekk di tëj benn fan bu ñu jagleel seenub set setal gox bu ci ne préfet ba dana tànn bés ba muy bésub set setal ba ñeent luuma yi dinañu ko ubbi ci biir département bu ne waaye kenn du génn sa département juróom jàkka yi jumaa yi ak jàngu yi dinañu mën a ubbi ci anam yu méngoo ak ni ñuy xeexee mbas mi ci loolu ministre de l'intérieur ak ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram dinañu ci diisoo ak kilifa diine yi imaam yi ak ulema yi ak waa jàngu bi juróom benn ci l'école yi classe yi def examen di CM2 troisième ak terminal danañu ubbiwaat ñaari fan ci weeru juin ñi ci des danañu wéy di leen jàngal ci télé yi ci rajo yi ak xarala yi maanaam toog sa kër jàng fépp fu mu waree nguur gi dina fa teg kaaraange ngir li war a ànd ak dogal yu bees yii ñu mën koo sàmm raxasu bi dandante bi ak masque takk masque ak lépp luy tënk jàngoro ji ba du law mbokk Sénégal li mooy mottali dogal yu bees yi ñu jël ndax kat bu ñu ko deful ba jàngoro ji jógaat ci anam yu ëpp loxo ñaanuñu ko yàlla su boobaa danañu jël ay dogal yu gën a tar yi fi nekkoon ngir mën a aar askan wi kenn réeréewul mbir ne bu ñu taxawee takku ak sunu xam-xam suñuy ñaan ñu defar ay gel ak i saabu ngir raxasu wala raxas loxo yi ñi ñëw ay masque ñi fent ay xarala dinañu mujj daan corona bi ma bëggoon balaa may daaneel sama kàddu ma santaat te gërëmaat waa réew mi rawatina kilifa diine yi ak yu aada yi ci jàpp bi ñu jàpp ci njalbeen ga ba tey moo tax ma leen di ñaanaat ñu taxawaat ngir dogal yu bees yii mën a wéy te du ànd ak lor ci loolu it maa ngi gërëmaat jàngalekat yi élèves yi ak seeni wayjur borom këru liggéeyukaay yi
ak liggéeykat yi ak syndicat yi maa ngi leen di ñaanal guddib jàmm wasalaam. sur WWTV lu yomb la ginnaaw bi nga recherché ba dugg chaîne bi da ngay bës fi ñu la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot jaa ngeen jëf.